أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi njabootug lislaam noo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak yooyu ziar di ko tàmbalee ci ki yàlla teg ci bopp yoonu murit muy cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu cheikh Mouhamadul Bachir di jëmm joo xam ne la maamam ju baax ja di sëriñam ba waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wal wàccu maahil xumami yàlla barkeel na ko ci xar kanamam bii yàlla na yàlla yàggal ab toogaayam te gën a dolli ak wéram te xiirtal ñu ci lépp lu koy tax a bég te jekkuloo ñu ndigalam ba lépp lu mu sumb suñ borom kàttanal ñu ban man koo ànd ak moom te am ci ngërëmul sëriñ bi noonu la ñuy nuyoo njabootug lislaam gépp buntu kër yëpp bàyyiwuñ benn buntu këru lislaam di nuyu nag borom ëtt bii ñu toog di cheikh Mouhamadul Mahfous ibnu cheikh Awa Balla yaa xafaru dunub ibnu maam Cerno Ibrahim borom Daarul Moxti waaye sëriñ Mouhamadul Mahfous moom soxna Maymunatu Mbàkke bintu cheikhul Xadim jàll si nag ci njabootam di sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke Gaynde Fatma ak magam soxna Aysatu Mbàkke Gaynde Fatma bintu soxna Baali Maymuna bokk yi ñaam mbégte ci toog jataay bi nga xam ne dañ koy waajale gudd gu tedd gu ne ci sunu kanam waaye fàttali ko waale ci nitu yàlla ku màgg waxtaane ci daraja yu rëy yu ne ci weer wi ak li ëmb weer wi mu di guddik laylatul xadar war a doon 2 fukki fan ak juróom benn ci weeru olof dëppoo ak 2 fukk ak juróom ñaar ci weeru tubaab ñu dalal ci nag koo xam ne du gan ci ëtt bi waaye du gan ci pénc mi mu di sëriñ Busra Samb moom sëriñ Basiiru di koo xam ne bi yàlla dogalee mu juddu rekk la ko ay waajuram xiirtal ci li am njariñ te mooy jàngi yàlla jàngi diine ginnaaw boo jàngee alquran ba noppi ba am njàngam bënnee it xiirtal ko ci mu xam ne lu waay xam sëñ Tuubaa ko gën mu jàngi xam sëñ Tuubaa sun borom defal ko ci ay tawfeex yu yaatu it mu yàgg gindee ci biir réew mi ak ci bitim réew nafar mag ñëpp dundu leen di waxtaane seen baax yi ak seen jikko yu tedd yi tey jii nag moom lañ fas yéene seqal jataay bi ngir bis bi nga xam ne moom la caatum sëriñ Tuubaa ma di Maymunal Intihaa yi daan woote fii di ko dundal muy laylatul xadar kon ginnaaw bu ñu siyaare bokk yëpp siyaare daayira turandooy soxna Maymuna yëpp waaye siyaare daayira yi laylatul xadar yëpp ak fu ñu mën a ne sëriñ Busra ñi ngi lay dalal di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin awnuka ya muin wa bika nastain wala hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wala hawla wala quwata illa billahi al-ali al-azim bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki téléspectateurs yi ak internautes yëpp noo ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen ndokkeel di
tàmbalee nuyoo bi rek noonu ko sëñ Galas waxe ci borom dëkk bii di kilifa ak yoon wi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Xaadim Rasul di ko siyaare bu baax di ko ndekkeel ci weer wii di siyaare mbooleem njabootuk sëñ Tuubaa gi ci ginnaawam di siyaare borom ëtt bii di Cheikh Mouhamadul Mahfouz ak njabootam gii fi nekk di doomam ji di jarbaatam Cheikh Abdoul Ahad ak njaboot gu jigéen gi ci kër gi di leen nuyu yéen ñii sëñ Fallou di am mbégte bu baax a baax ci bokk ak yéen jataay bi ci dëkk bu tedd bi ci pàkk bu tedd bi ci weeru màgg wi fas yéene waxtaane yooyu nu tudd di ñaan ci barke Xaadim Rasul jataay bi ak nu mu mën a toll yàlla nañu ci jariñu ci barkeb ki tax ñu daje fi amiin jërëjëf sëriñ Bousra xam naa ba ni ñu ñëw ci weer wi ak li nekk ci biir weer wi ki tax ñu toog ci jataay bi danañ fàttaliwaat bokk yi rek ci njalbeen mooy kan soo ko tàbbi nag ci weer wi nga xam ne moom la ko sun borom jagleel mu di soxna Maymunatu bintu Cheikhul Xadim yaakaar naa ne xamle doomu aadama boo ne mooma rek di doomi sëñ Tuubaa doy na ci ñu xawar koo xam wala suñuy xamaat leneen waaye nag daa am ay jagley boppam yu ne ci biir ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko sun boreem bëggee yónni te bëgg mu mucc ci aw ŋàññi da koo waajal ci ab juddu ci ndey ak ci baay loolu di fondation bu rëy ba tax liñ ci bëgg a teg man cee tege moo tax soxna Maymuna bu ñee mooy doomi sëñ Tuubaa ji mujj ñëw jamono ci atum 1925 ci njaareem jaare ci bunt boo xam ne ña ngi koy wax soxna Xari Daaru Sill soxna Xari Daaru Sill di doomi Bamba Faa Xujja moom Tafsir Mandumbe Maar Tafsir Mandumbe Maar yaakaar naa ne doy na ci tegtal rek ñu xam ko ñu ne bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàccee ab liggéey moom moo ko taxawee yoroon daara ju mag joo xam ne sëñ Touba miin na daara ja ay yoon bokk na ci ay nettali rek ñu wax ne Lamp Babul Mouridine maam Cheikh Rahma Fall ñu ngi siyaar baax sëriñ Amdi Xadi Fall mii fi toog jataay bi te mate ku sëkk yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér bi muy bàggante moom maam Cheikh Rahma Fall dem tey ba Daxaar kër maami soxna Maymuna gi wax nañ ne booba Bamba mum dégg dem na fa moom Bamba Xuja Mbay Bamba Faa Xuja mi Bamba Leeba Bamba mum dégg rek wëri na la ngir wër Bamba Mbàkke foofee nag diir ba mu fa def wax na moom maam Cheikh Ibra ne li ma jaaxal mooy ki may wër du kii waaye sëñ Touba damay xeeñ ci moom ndekete booba ñaari leeri sëñ Touba yene foofa kenn ki di bàyyi koo ci soxna Xari Mbar kenn ki bàyyi koo ci soxna Xari Daaru kii jur sëriñ Abdou Samad kii jur soxna Maymuna leer yooyu moo doon xeeñ Cheikh Ibra te booba ñoom feeñagun jamono kon kooku neexoonu xet la kooku nag foofu nag la soxna Maymuna génne ba yàlla dogal mu yaroo ci loxoy Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim ba ni mu ko tege ci loxoy Serigne Cheikh Awa Balla mu ànd ak moom di liggéeyal lislaam ba xeñtu bis bu tedd bii ci ndigalu Cheikh Mahamadul Fadal di ko woote ba fuñ tuddeete laylatul xadar ci àdduna xel yëpp dem ci soxna Maymuna te guddi gi mage ko ay at yu baree bari ñu bari jaar fi waaye mu doon taw fee xam yoo xam ne yàlla dencaloon na ko ba nga xam ne bi mu agsee moom moo ko dundal kon bis boobu guddi googu wàcc ci weer wu tedd woowu di weeru shahru ramadanul mubarak alquranul karim wàcc ci weer woowu guddig laylatul xadar nekk ci weer woowu daraja yi mu làmboo sëñ Bousra ginnaaw ñi ngi ci fukki fan yi ak juróom bokki jullit yi ak rawatina bokki taalibe yi ñi ni seetaan war nañ cee mën a dolli ko ba gën cee daasaat seen pas-pas ba li des ci weer wi ñu mën koo jariñoo ñu ñëw ci weer wi soog a ñëw ci borom weer wi. jërëjëf sëriñ Fadilou
ci nii nga ubbee ci ku tedd kooku Sayyidatuna Maymunatu yal na nu yàlla taas ci barkeem yàlla yeesal ay leeram yàlla sunu borom def nu nekk ci weeru tedd ci dëkk bu tedd di waxtaane jëm ju tedd ngay weer wi alxuraan moo nu ko xamal ndax yaa ayyuhal lazina amanu joo gis jullit yi rek lay waxal sun borom bam ne yaa ayyuhan naasu ñee dañoo gëm ñee nangu ñee gàntu waaye yaa ayyuhal lazina amanu moom ñi xis tàbbi ci taifatul iman zumratul ijabati bokk ci daayiratul iman ñoo ko tax a jóg mu wax ni yéen ñii nga xam ni gëm ngeen kutiba aleykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum laalakum tattaquuna mu farataal ci ñun la taxoon mu bindunu muy topp yàlla nag yàlla moo ko traceel boppam buniyal islaamu ala xamsin ni ko yonent bi waxe shahaadati an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi wa iqaamu salaati wa itaai zakati wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan kon weer wi benn la ci sunu ponki diine te jaamu rekk taxoon yàlla bindunu muy koor weer wi doy na ko sharaf mboolem weer yi fukk ak ñaar moom képp la ci alxuraan tudd weneen weeru turam nekk ci alxuraan amu du rajab du shaabaan du sulxidati du sulxijati du benn weer shahru ramadan rek moom la ci turam nekk ci alxuraan muy weer wi nga xam ni mooy saydu shuhur gën ci weer yëpp ndax yàlla lu mu sàkk def na ci ak càng ni si yowmul jumaati doone sangu bis yi sayduna muhammad doon sangu bindeef yi sayduna jibril doon sangu malayka yi ni la weer yi doone sangu weer yi muy shahrun man adaa fihi bi qasdatin min qisaalil xayri fa ka annama adaa faridatan fi ma siwaahu wa anna man adaa fihi bi faridatin fa ka annama adaa sab'ina faridatan fi ma siwaahu weer wi ku ci def benn jëf boo coobarewu ci lu baax day mel ni boo defoon farata ci weneen weer jenn farata am junne itam doole juróom-ñaar fukki farata la am muy weer woo xam ne wii laaya ji jenn laaya ëppul yaakaar ci alxuraan ci faratay koor la ko yàlla laaf muy li yàlla wax yonent bi ni ko wa iza saalaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu daxwata daahi iza daani fa listajibu lii wal yuminu bii la'allahum yarshuduuna weer la woo xam ne bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci def lu baax am lu baax ku ci defut lu baax defoo ci lu bon am lu baax kon du weer wuy neen ci ab jullit ndax yonent bi nee na nawmu saa'imi ibadatun wa sumtuhu tasbihun wa amaluhu mudaafun wa zanbuhu maxfuur nee na nawmu saa'imi ibadatun bi nga wooree tëdd di nelaw te yàlla baaxoo yëkkati xalima ci kuy nelaw wala ku xam wala ku dof dañu yëkkati xalima ci kooku ci jëfam ki waxam waaye nee na ba mu des ku woor tey nelaw moom dañ koy bindal ay tuyaab mu ni wa zanbuhu maxfuurun koor day fóot bàkkaar wa amaluhu mudaafun lu mu jëf dañ koy ful waaye nag wa sumtuhu tasbihun boo wooree ni cell mënoon a jàng alxuraan te jàngoo ko mënoon a yor sa kurus di julli jant bi te defoo ko waaye nag mënoon di fen baa ngay jëw waaye defoo ko dangaa noppi rek sa noppi ja dañ la koy bindal yoolu kuy wax subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar te loolu kat sëñ Tubaa nee na xafifun fi lisaani wa saqilun fi misaani woyof na lool boo koy wax du diis doo ko yëg waaye diis na buñ koy peese yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne salaasu daawatin mustajabatun ñetti ñaan yàlla du ko delloo daawatul musaafiri wa daawatul maslumi wa daawatu saaimi ñaanu ku ñu tooñ mënantul xuloowul xeexul daa muñ te ñaan yàlla moo xam dafa ñaan jëme ci boppam mbaa mu ñaan yàlla jëme ci ki ko tooñ wala ñaanu ku tukki bu dagan dem ba sori geesu gisoo koo xam gisoo ku la mën a làddanti desewoo ku dul yàlla sa borom nga ñaan ak ñaanu ku woor weer wi nag yàggul ñaar fukki fan ak juróom-ñeenti képp la mbaa bu ca benn bis toppee muy fanweer kon moo tax ayaaman maadudaatin te luy jame lu ne cat laa gën a ñëw weer wi lu mu gën a sori rek nit ñi di ko gën a yëg seen yaram di gën a rës seen yaram di gën a woos yàlla di leen gën di yërëm di leen gën di jige
xéewal yi di gën di bool bari ndax kemtulaayal nu mu gën a woor rek nda ko yàlla gën a fule yàlla def na ci promotion boo xam ne bii ndax ku ne xam na ni alxuraan fu yàlla waxee ni damay jaay àjjana deret bakkan la koy jaayee ak alal inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata weeru koor nag yàlla day solde àjjana da koy solde ba nga xam ni àjjana dootu jaar dara ndax boo demee ba wax ni man fatara saa'iman kaana lahu fakka riqaabahu fil janna dellu wax ci ruwaaye ni man aftara saa'iman kaana lahu misla ajrihi xayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'an nee na képp koo xam ne kii dogal nga ko woor xob bi nga sëb jëng ci sawara am ci saab ñu ko yaa rasulullahi laysa li kullin minna maa yaftaru bihi saa'iman nun ñëpp de amuñu luñ mën a dogale ku woor du ñëpp a mën a am luñ dogale ku woor yonent bi wax ne walaw bi jur'atin maa'i aw bi shiqqati tamr dogal ku woor gi kat waxuma nga tagal rayal ko gàtt wala nga jox ko bëri gob ceeb waaye donte xaru tàndarma sax mbaa góoxum ndox kon luy jar bakkan ak deret dem bañ di ko jaayee xaru tàndarma loolu ku ci liggéeyul sa àjjana perte nga bu baax a baax a baax moo tax yonent bi wax ni képp koo xam ne kii dund nga ak sa ñaari waajur ma ne fi seen kanam ñu tëlee fi sa kanam ba nga noppi leen a gis te liggéey ci ñoom àjjana perte nga ku weeru koor teru ba jeex fi sa kanam te liggéeyoo ci lu lay tabal àjjana mu bàyyi la ak benn bakkaar perte nga yàlla nañ ci yàlla musal weer wi li ci yàlla xamle ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool waaye ginnaaw dañoo am yeneen buntu ñu war a waxtaane nu yam foofu te delloo la kàddu gi sëñ Fall. jërëjëf sëriñ Busra lana wax dëgg yàlla li nga andi ci weer wi doy na xanaa njëkkante ak waxtu wi du jar ñu ciy dellusiwaat yaakaar naa ne weer woo xam ne daal li gën a gàtt mooy àjjana moom da ci daan jar bakkan ñoo la mën naa jar xaru tàndarma yaakaar naa ne yomb mënut a weesu loolu boo amul tàndarma sax ndax mën nga ne fi ma nekk amu ko waaye góoxum ndox mën na koo jar kon yaakaar naa ne ku ci liggéeyut sa àjjana perte nga waaye day mel ne ci biir weer wi it beneen ngëneel da caa amaat ba boo gisee ne sun borom tuddal ko boppam mooy alquranul karim ji nga xam ne mooy waxi yàlla te dara lu ko gën a màgg amut dañu wax ne ci biir weeru koor ci la wàcc. waaw loolu kii wàcc alquran moo ko wax loolu itam beneen ngëneel la boo xam ne bii weer wi am na ko ndax alquran mooy téere bi nga xam ni mbooleem téere kutubu samaawi yi wàccoon la ko tàmbalee ci aadamaak siisaak noohu nag idrisaak muusaak insaak daawudaak furxaan ak sabuur ak furxaan ak injiil ak tawreet ak yooyu yëpp ci alxuraan la bàyyi ko lépp alxuraan àndaale na ko muy téere boo xam ne bii sun borom moo ne zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin muy téere bi nga xam ni ku ci attewu jubal nga ku ci tënku mel ni yàlla bëgg ku ci jëf ñu fay la xamle na xam-xam yi jiitu ak yiy ñëw ak yooyu tey yi muy téere bi nga xam ni moom lañ wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy kitaabun tarafuhu bayna yaddayllaahi wa rasulihi wa tarafuhu al-aaxar bayna naasi ña ak buum la rek moo tax sëñ Tuubaa di ko bari lu mu ko woowee urwatul wusxaa buum gu dëgër la gudul dagg wallaahi nee na menn mbi catal buum gii mi ngi ci loxol yàlla gii catal buum mi ngi ci loxo mi ngi ci yéen ku ci jàpp rek jàpp nga ci loxol yàlla moo tax mu ni kitaabun bihi masaktu mustaxniyan bihi gariban wa ansaanil musibaati wal kabba bihi zaala gammi hiina amsaktuhu hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sahba téere boobu moom lañ wàcce ci yonent bi mujizaatu yonent bi lépp alxuraan ci ëpp doole ndax juróom-benn junni aaya la ak juróom-ñaar juróom-benn junni laaye boo ko dee seet boo ko divisé par 3 ñaari junni karaama la ndax ñetti laaye alxuraan yu ne karaama la mujizaat la ci ñetti laaye yu ne mujizaat la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujizaata mi gën a rëy mooy li nga xam ne benn yonent musta am mujj sa téere bu ni mel mooy téere bi nga xam ni
moom képp la yàlla war lu wattu ko inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisoona loolu moo tax nga di ko fekk fii ci dëkk bi ak yeneen dëkk yoo xam ne da nga gis gone gu amagul fukki at alxuraan lépp ne ci dëkkam dënam musoo gis kenn ku mën a tari Linjiil wala tawreet wala zabuur xanaa doomi sëñ Tuubaa yi wallaahi ñoom wattu woon nañ ko mokkal nañ ko ndax sëriñ bi dafa wax ni barke mu ni mbooleem keroog bi ñuy ba tabax bayti gii te mag ñi awante waxtaan wi keroog bi sëñ Mor Seck Rijaal aayee waxtaan dafa wax ni toog naa fi borom Touba ñu ne Mor Seck ma ne ko Mbàkke mu ne ko yonent mu yàlla ma sa wàcce ci kaw suuf ab jukki la jox nga atte ci sa jamono jukki boobee ba nga attee sa jamono ba sa jamono jeex da nga koy delloo sa borom mu delloo ca téere bu mag ne ko Mor Seck mu ne ko Mbàkke mu ne ko téere bu mat baa ngi fii la jukki daa bàyyi ko barke Ahmadul Xadim waaw daal di joxo ñam ne ko téere bu mat baa ngi ndax fii la jukki daa bàyyi ko dëgg la waaw kon mooy téere bi nga xam ni moom képp la sëñ Tuubaa daan nangu ci loxoom moom dong la daan nawloon teeg ñi ko mokkal bi muy jël ñu mu war a dendal liggéey ak ñoom séq ñoom ak njaboot gi ko yàlla dénk ci néeg alxuraan yi rek la leen jël ñi mu ko yàlla wërsëgal ci ay doom itam buur mus cee yor ab chef de canton mus cee yor borom ndombok tànku saayir mus cee yor borom alxuraan rek ci ma sa yor ku yor alxuraan képp la sëñ Tuubaa daan jàppe ni aw ganam lañu ñoom la daan gunge di leen bijjanti ñoom la daan jox ñi mokkal alxuraan rek la nawloon teeloon loolu mooy alxuraan te weer wii ci la yàlla wax ni inna anzalnaahu fii laylatil xadri ci weeru koor wii la wàcc shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin minal hudaa wal furqaan kon yàlla moo wax ni wàcce naa weeru koor wàcce naa ci weeru koor alquran mu bàyyi koo ca lawhul mahfuuz yàlla indi ko ci àdduna su asamaan su jëkk si fu ñu wax baytul hissati di ko fa denc diirub ñaar fukki at ak ñett di ko fa jële isib par isib laaya par laaya saar par saar xasabul manaasiati wal waaqiati kemt laayal xew-xew yi ak laaj yi ak circonstances yi lu xew lu ne Jibril jël fa laaya indi ko mu atte jooja jamono ak woo waxtu ak mooma mbir ba muy diirub ñaar fukki ak ñett ci la wàcc téere boobu nga xam ni mooy téereb Sëriñ Tuubaa wax ni bihi kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya uxra minal karbi ci la ko yàlla wàcce loolu rek waroon naa doy Ramadan sharaf doyoon na ko tedd nga waaw kon alxuraan moomu itam mooy weeru sëñ Tuubaa mooy téereb sëñ Tuubaa weer wi itam di weeru sëñ Tuubaa waaw macha allah jërëjëf sëñ Bousra fa tabarakallahu leeraat na ci téere bu màgg boobu nga xam ne sëriñ Tuubaa moo waxaloon boppam ne min al xaqi jaa al xaq lil xaq fi sahbi bi xaqin mubinin laa yuhaanihi min sabi soo ko ñëw na kitaabun bihi narjo nee nag ci téere boobu la yaakaare minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi yaakaar naa ne diggante sëñ Tuubaa ak alquran daane wax ne sahru ramadan mii kat alquran lii kon boo fekkee ne da ngaa boole weeru koor wi ak jàng alquranul karim tedd nga yàlla mën na laa ñeel waaye ginnaaw guddi gi dafa sori damay ñëwaat ak yow ci beneen ngëneel boo xam ne mi ngi waat ci biir weer wi ba tax ne loolu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ku sa àjjana raw ci weeru koor perte nga yaakaar naa ne maye àjjana weesuut promotion yi nga xam ne suñu borom def na ko ci biir weeru koor dañuy ñëwaat ci guddi gi nga xam ne nag da koo jagleele xeetu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di guddig laylatul xadar ca alquran indil ko boppam waaw loolu itam geneen ngëneel laati muy laylatul xadri laylatul xadri guddi la goo xam ni yonent yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seenu xeet amuñu ko woon ndax xeetu yonent bi nee na ñooy xayru umatin uxrijat linaas ñoo gën ci xeet yi bu yowmal qiyaamate bu xeet yi dee téeméer ñaari sulus yëpp yiy tàbbi àjjana xeetu ñetti sulus yi aw xeetam lañu maanaam bu dee fanweer ñaar fukk yeeg juróom waaw maanaam mu ni téeméeri sàppeek ñaar fukk ñooy tàbbi àjjana bu ëllëgee juróom-ñett fukk yëpp sama xeet lañ yonent bee ko wax kon loolu mooy xayra umatin te àjjana bu fa jëf doon dugal kenn yonent bi nee na kon kenn du ca dem ñu ne ko ba ci yow sax mu ne ba ci man bu fekkoonte ni jëf mën naa jar àjjana kon kenn du dem àjjana ndax loo jëf lu baax ba war a yaakaar ni yelloo nga àjjana
dangaa delloo alal borom rek képp ndax yow yàllaa la moom moo la bind boo gëmee yàllaa ko def ci yow moo la xiir ci ko ndax zalika bi ana la ndax fa innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man shaa ku jub yàllaa la jubal li ngay jaamoo yàlla itam lépp yàllaa la ko jox tib bi nga def sa koll bi ba mën a taxaw yàllaa la ko wërsëgal suuf si nga taxaw di julli yàllaa ko moom alxuraan ji ngay tari bi ngay julli yàllaa ko moom fii ngay këpp sa jë bi yàllaa ko moom baat yi ngay wax yàllaa ko moom kon yàlla alalam rek nga ko delloo wallaahi waaye nag xeetu Muhammad dañoo gën a gàtt fan dañoo gën a gaaw a màggat seen pexe dafa gën a gàtt te itam ñu war a ëpp ajjana loolu moo tax yàlla may leen ay jëf yu tandu yu tonawu yoo xam ne yi luñ ci jëf day mel ni boo jëfoon at yu bare ci xeet yu jëkk ya loolu moo tax mu bari lu leen yàlla may ci ay jëf ak i wax loo xam ne yàlla mayu ko xeet yu jëkk ya gis nga sax ba ci baat bii nga xam ni bu la yàlla nattoo ak lu nattu ba sew-sew ñëpp dañoo defee ni ci fàdduk bakkan rek ci lañ war a wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un déedéet déggu la jam sax wala nga yor dara mu rot rek sax saa yoo waxee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci loo xam ne lii nii mu demee du woon na nga ko bëggee rek suñ borom ne ulaayka alayhim salawatun rabbihim wa rahmatun wa ulaayka humul muhtadoona te baat boobu su ko xeet yu jëkk yi amoon kon yuusufa ba doo yanqooba ba doomam ja réeree xamul fu mu nekk ba mu defee ni daa dee mu di ko jooy ba silmaxa kon du wax yaa asafa ala yuusufa kon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la yow waaye yàlla joxu ko woon baat boobu xeetu Muhammad la ko jox xeetu Muhammad it lañ jox guddi goo xam ne gii far ba tey ci weer wii la nekk muy laylatul xadri sun borom moo nu xamal guddi gi dooleem ndax moo ne inna anzalnaahu fii laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri dellu ni sa yàlla nag saa yu ne wa maa adreeka dina la xamal lim lay wax bu ne wa maa yudrika nag du la ko wax dëgg la waaw lu mu ni wa maa yudrika rek noonu la ko far bàyyi mu lëm waaye ba mu ne wa maa adreeka rek la ne Muhammad laylatul xadri xayrun min alfi shahrin muy wenn weer woo xam ne wi gën guddi goo xam ne gii moo gën junni weer xayrun nag la yàlla wax moo tax ëpp naa màndaxeeg juróom-ñetti fukk ak nangam ndax bu fekkonte ni suñu borom dañ ne laylatul xadri mislu alf shahrin nga xam ne ñoo tolloo waaye xayrun la yàlla xayrun la wax te xayrun jooju mën naa gënee alfu shahrin junniy weer kenn xamul xayrun ni yàlla nu mu toll déedéet moo tax te bu fekkonte ni laylatul xadri ka alfi shahrin sax la wax juróom-ñetti fukk ak ñett lay doon ak ñeenti weer dëgg la suñu borom ne xayrun moo tax ëpp naa wax ne laylatul xadar nangami weer la tolloon nangami at la moo ko gën la wax ndax xayrun la wax waaw te mën na koo gënee loo xam ne yàlla rek moo ko xam dëgg la laylatul xadar moomu nag ñu bari dootuñ ci jariñu lu tax wal iyaasu billaahi ndax am na téere yu wax ni laylatul xadar ci muhjisaati yonent bi la bokkoon ba mu demee la ko yóbbaale ñooñu xamuñu yàlla suñ borom ak may dootu bàyyikoo ci moom mukk deet ca dellu déedéet waaw ndax moom soxlawul njariñ luy bàyyikoo ci jëmi boppam waxuma ak njariñal keneen am na ñoo xam nee nañ mooy guddi gu jëkk gi ci ramadaan am na ñooñ nee nañ mooy guddi gu mujj gi ndax suñ borom da koo lëm rek ci biir weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla suñ borom xamaloon na ma laylatul xadri waaye ginnaaw bi mu fàtteloo ma ko ku ne xam na ni moom loolu du ko gaar sax waaye waxee na noonu rek sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ñu farlu dëgg la ndax su fekkonte ni xamle woon na ko ba noppi bàyyi fa xam nga mu sax fa waxewul noonu kon nit ñi dañuy xaar ba guddi googa rek ñu daal di koy dàkk te doolu bëggewul noonu weer wépp la bëgg ñu ko dundal ku tàmbalee ci guddi gu jëkk ga ba fam jeexee faaw da nga dajeeg laylatul xadri te ñi ngi koy kii nag ñi ngi koy léemtu ndax moo ko digle ba tey moo digle di dàkk leen ko am na ñoo xam ne ñii dañ ciy def analyse boo xam ne bii dañu wax ni laylatul xadri yàlla tudd na ko ñetti yoon ci saar wi inna anzalnaahu fii laylatul xadri dellu wax ne wa maa adraka maa laylatul xadri dellu ne laylatul xadri xayrun min alfi shahrin ñu daal di wàññi jëmi arafi baat bi muy juróom-ñeenti araf ñu ne ginnaaw yàlla tudd na ko ñetti yoon te juróom-ñeenti araf la ñu daal di koy darbu rek def 9 fois 3 mu jox leen 27 bu dajeeg samedi soir baax na bu dajeeg altine ca ngoon baax na bu dajeeg talaata baax na waaye am na ñoo xam ne foofee rek lañ ko koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni taxarraw laylatal xadri fi layaalil witri min ramadan fi ayaamil axir fi layaalil axir min ramadan léemtu leen laylatul xadri dàkk leen ko ca guddi yu tóor ya ca fan yu mujj ya dellu wax ni iltamisuha fi taasiatin tabqa aw fi saabiatin tabqa aw fi xaamisatin tabqa aw fi saadisatin tabqa na ngeen ko dàkk na ngeen ko léemtu ca bu desee juróom-ñeenti guddi mbaa juróom-ñaari guddi mbaa juróomi guddi wala ñetti guddi loolu moo dëppoog
li sëriñ Tuubaa ni lakkazun niyatun sa akun rayes xàkkajun jukkatun sa akun mayes sëriñ Tuubaa mi nga xam ne day fa wa huwa al xabiiru lazi bil xay bi yuxbiru nii nee na mbooleem lu yàlla nëbb man la ko wan fab sama loxo teg ca moo tax mun leen su ngeen xamee kañ la terute ma wax leen kañ la laylatul xadr lii moo tax nuy sant yàlla ci boole gi mu booleeg moom ndax moom lu yàlla nëbb nit ñi wan na ko ko lu yàlla suñ borom dencoon jox na ko ko ba tax na nun ñi ànd ak moom te tënku ci yoo xam ñu mën a tuufu ci guddi laylatul xadri ànd ak sax nag duñ ko warale guddi yu ko jëkk ci farlu ak dundal weer wi ak def ci lu baax waaye daal sëñ Tuubaa xamal nañu ni weer wi fii la guddi gi toll nu di ci sant yàlla ci loolu ci boole gi nu booleeg sëñ Tuubaa muy guddi goo xam ne gii daal genn guddi képp la yàlla na nu yàlla suñu borom dëppaleeg moom ci barkeb sëñ Tuubaa macha allah amin ci barke borom Tuubaa jërëjëf sëñ Bousra ñëwal nga ñu ci weer wi ñëwal ñu ci wàccuk alquran ci biir weer wi ñëwal ñu it ci darajey laylatul xadar ci weer wi macha allah lépp leer na ñu ñëw nag ci li ñu ubbee woon ki nga xam ne wax naa ne laylatul xadar bi ko yàlla farataalee ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bi mu wootee laylatul xadar junni at yu tegal la moom soxna Maymuna bi Serigne Touba ñëwee jamono ak bi soxna May ñëwee jamono 1852 la sëñ Touba ñëw jamono wala 53 1925 la soxna Maymuna ñëw jamono sëñ Touba liggéey lim doon liggéey lépp ba mu mat mu dox lim doon dox lépp ba mu àgg mu taxawal boppam ba àgg ci waxal boppam ne an hayta sayri sama dox jeex na lim doon wutit tayob tamayri waxalit boppam ne malaka ni dunya wa uxra samadu li ne ci àdduna ak alaaxira teg nañ ko sama loxo ci at yooyu nag ci la soxna Maymuna mii feeñ jamono jaar fi doomi soxna yëpp war a jaar na xifeer rek yàlla xiirtal ko ci liggéeyal Serigne Touba mu dàkk ko ci laylatul xadar dem fekk fi ki fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mamadou Fadal mu wut yaari ginaaram jóge Daaru Manaan kër Cheikh Awa Balla ñëwal boppam ci sëñ Fallu fëgg ko sëñ Fallu na ko looy dox mu ne ko damaa toggal sëñ Bamba ab reer yet ko sëñ Fallu reeral bopp mu ne ko noo ci jublu mu ne ko dàkk ak bëggam ci guddi gii muy laylatul xadar sëñ Fallu ànd ci ak moom jëmmi soxna May moomu nga xam ne moo taxawal laylatul xadar ba àdduna bépp di ko bàyyi xel laa bëggoon ñu ñëw ci. jërëjëf waaw sëñ Fallu soxna May kenn la ci doomi sëñ Tuubaa yi di doomam ju jigéen mujj a bàyyi koo ci moom sëñ Tuubaa dafa wax ni mubaarakul ibtidaa maymunul intihaa ne sama njàddeel barkeel na sama mujj barkeel na mujj gu barkeel gi mooy sayyidatuna Maymunatu bañ na ko ba turub Maymuna la tudd muy lu barkeel muy bari tawféex lool tawféex nag day jiitu borom ci àdduna koo dégg ne am na tawféex jaa ko jiitu àdduna wa maa tawfiqi illaa billah yàlla bu bëggalee na nit tawféex da ko koy fàggul soxna May mi tawféexam da koo jiitu àdduna tudd nga léegi bokkam yu baax yooyu muy Seex Maxtaar Ndumbe jur sëñ Bamba faa xujja muy waajur soxna maam xari daaru sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul mii dafa wax ni fii nun yaakaar du fi tase rajawtuhu xablu wa xaq xaraja waliya xaada fi kulli shay'in maxraja te aw tagg wu lamboo yaakaar sëriñ Tubaa nee na Tayba lañ ma ko jëkk a defe Tayba Dakar lañ ma la sëñ ma tafsir mbakki maxtaar Ndumbe maar tafsir ma Ndumbe maar xam nga moom borom barke la woon daawul dox sëñ Mor Sali moo daan tukki sëñ Mor moo daan dem Tayba di wala réew sëñ ma Ndumbe maar lool ba xam nga ni am na sax doomam joo xam ne ji fa la ganee jamono muy soxna Kumba Tayba mook sëñ Balla Coro bokk ndey Tayba googee sëñ Tubaa daana fa dem daana fa yàgg daana fa ànd ak sëriñ bi sëñ ma Ndumbe maar moo jëkk a xool sëñ Tubaa ba yàgg mu ni baayam fa kam abin xar ala bibnin zara sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu allahu akbar ni ko sa doom ji askanu maaram askanu Mbàkke danañ ko damoo ni muhammadu rasulullahi doone ndamal banu adnaan kama alat bi rasulillahi adnaan dana yëkkati askanu baayam askanu geñoom ba mel ni
ni Muhammadu Rasulullahi mi yëkkatee banu lu bokk ci àddinaan loolee moom lay wax alfa'lu muy arfaan ak yaakaar te sëñ Tuubaa dafa yàgg yaakaaru booba tuuti la ci zaahir loolee nag sëñ Tuubaa denc ko moom la faye yaakaari maamam joojee sëtam yu baax yii nga xam ni soxna may mii ca la bokk te sëñ Tuubaa dafa nangu dogalub yàlla yàlla nee na ci alxuraan bari na góor ñoo xam ne ñii bu seen soxna ëmbee dañuy yaakaar ni góor lay imbi bu juree jigéen dañuy mel ni ñu am déception dañuy mel ni ñu doon defar dara mayonnaise mu dog wala ñu doon defar dara rek mu yàqu mu ni iza bushira bil unsa zalla wajhuhu kazimun dañuy mel ni dañoo nëbb déception te góor baax na jigéen baax na ndax góor nu mën a toll jigéen a koy jur moo tax ñu def ñu defee ni dañoo mën a doon ay góor te duñu am ay jigéen da ngay am góor di ami jigéen bu góor baaxee jigéen baax ñoom ñëppay bokk baax loolu moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ngir contrarier ñooñu moo tax bu masaana am doom ju jigéen day bég baree giléem doom ju jigéen ju ne teral na ko giléem ngir wane ni li ma yaakaar ci sama góor rek laa yaakaar ci sama jigéen te loolu kat da koo bind dolli ci dafa wax ni wali ya baarik fil banniina wal bannaat bi suuratin awaluha wal aadiyaati nee na yàlla may na ma ci barkeb suuratul aadiyaati sama jigéen man dañuy barkeel sama góor barkeel jenn doomi sëñ Tuubaa ju jigéen ju ni suma doon góor amul dañuy def li góor ñiy def ba noppi def lu jigéen di def doomi sëñ Tuubaa ju góor lu muy def mooy day jàng ba xam yàlla jàng alxuraan ba mokkal ko lool di ko jàng dundam gépp du ko jënnal jàng xam-xam ba mën a topp yàlla ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ishruna mustahilaat yi ak waajibaat yi xam luy defar diine doomi sëñ Tuubaa ju ne bu dee jigéen day dem kër bu ma tee dem kër ndax sëñ Tuubaa nee na fal taalami anna jihaada niswati fii taatil azwaaji dunil mideti sëñ Tuubaa nee na jihaari jigéen mooy dem ba ñu defar la nga xam ni géño goo dugg da nga koy defar néeg boo dëgg da nga koy yëkkati nga am borom kër bu baax liggéey fa liggéey bu baax ba loo fa am mu baax loolu mooy jihaari jigéen doomi sëñ Tuubaa ju ne day dem kër ñu boole ko ku baax mu defa def lu baax kenn du ko fa gën bu tolloo ci sanata taklif day am kër di ami tool amul njabootuk boppam ak njabootuk kamu fekki ak njabootuk jullit yàlla yi doomi sëñ Tuubaa jooy ñaan te yàlla du ko delloo amul yàlla du ko may lu dañuy ñaan muy nangu doomi sëñ Tuubaa yu jigéen ñi dañuy faj aajo di joxe ay saafara di jàngale di yare ay kilifa la ñu doon doo kër sëñ Tuubaa rek ngay dugg ci doomi kër sëñ Tuubaa ju gën doomi sëñ Tuubaa ju góor ju yor ab jigéenam amul joo xam ni dana daan xëy seen bàjjana nga ci biir déedéet day am kër dëgg la amul njaboot di def li góor ñey def di tërbiye di tarxiya di yare di jàngale di faj ay aajo defar aw góor defar aw jigéen doomi sëñ Tuubaa ju góor li sëñ Tuubaa dafa wax ni xarqul aadati bi tarkil aadati bi mu dikkee dafay fekk ay aada yu bari sëñ Tuubaa da koo soppi bokk na ci aada yi ku mas a dëkk ak sa càmmiñ te mu baree barke ni doomi sëñ Tuubaa mooy tibb di la yekkal doomi sëñ Tuubaa yu jigéen ñi nun noo fàttaliku ñuy yekkal seen càmmiñ yi wallaahi loolu nun ñëpp xam nañ ko moo ju lay kër gii xam nañ fi ay dabi kër sëñ Murtala dab yi jëm kër sëñ Saaliw kafteeri jëm sëñ sa xamoon nañ ko ci kër gii xam ko ci kër soxna moom yi dëgg la doomi sëñ Tuubaa yu jigéen yi ñoo daan togg di jox seen càmmiñ ya bari na koo xam ni kii kër sëñ Tuubaa yoo xam ni ka fa nekk tey doomi sëñ Tuubaa ju góor ñamu doomi sëñ Tuubaa ju jigéen lay lekk rawatina ñamu soxna may mii ñoom ñëpp ñi fi mujj ak moom juróom ñi fi mujj ak moom li ci ëpp kenn ku ci nekk war loon ndab luy dem sa kër loolu la yàlla di tere doomi sëñ Tuubaa ju jigéen muy ñoo xam ne ñii ni seen càmmiñ ñi rek la ñu mel ànd ak li yàlla suñ borom def góor jiitoo ko jigéen jiitoo nañu leen ko ndax jigéen wuute gi mu woote góor ak wuute gi yàlla wuutale góor ak jigéen jaamu yàlla fay la bokku ci def li yàlla bëgg yàlla teral la bokku ci wa man yaxmal min saalihaati min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuhyannahum xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaxmaloona sama borom nee na li ma wutale góor ak jigéen def lu baax ma fay la bokku ci seenu wuute wóotewul atteb dono góor ñaar jigéen benn ndax ñoom alxuraan rek la ñuy topp jigéen itam du yor baat du takkub sëy
du yilifub dëkk dañ leen a jaboote yilifaale leen ku fi mas a nekkal sëñ Tuubaa yaa leen yilif du ñu def du ñu dindi du ñu lem du ñu tàllal ñu ngi ci ron seen càmmiñ yi tey def lu baax ni ñoom di jaamu yàlla ni ñoom di defare ni ñoom waaye nekk ci seen tutelle doomi sëñ Tuubaa itam bokk na ci li ñu leen mayul mooy di tukki yow dong ku ci mas si dem da ngay ànd ak ku góor ànd ak ñoo xam ne ñi sa ko ju xaramanteel la ñuy doon say mu xaramaat la ñuy doon dégg nga te seenub tukki itam def dox lu far rek duñu wëndee luy wër adduna duñ dox di taxawaalu jokk bokk def lu dox lu yàlla gërëm rek ci kaw ndigal loolu mooy ki soxna may mii nag di doomi Tayba ak Mbàkke gane jamono ci kanamu baayam ñaari at képp la fi am ak sëñ Tubaa dem bàyyee ko Cheikh Moustapha waaye la sëñ Tubaa waxoon Cheikh Moustapha booba soxna May ngi ci biir ndax ba muy dem ama xam sa Chine Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma dafa waxoon ni bi sëñ Tubaa ne akramani ilmu mahal ahmali as-saalihaati saxali kamali nee na ku xam dara xam nga ni ku xamoon dara boobee xam nga ni loolu mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu ni'mati mu woo sëñ Maodo Moustapha dénk ko léppam bokk na ca lam ko dénk Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko su ma fi bàyyi koo nag ma yëkkatil nag ma yóbbu delloo Touba ci sama dëkk ba te boo xat damm te boo yaafu see du am ndax du neex fu jaar du neex labraar mu ne ko fas naa ko yéene mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko sama bis bi ma fi bàyyi koon dem ci géej gi bu mu gent isnun min rabbil alamin bi wasita xayril mursalin mu ne ko fas naa ko yéene mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko sama tabax gii ba yàlla may teg naa ci sama bët yàlla wan na ma ni muy mel soo ma ko yëkkatilee ba ñëpp seen ko dinaa la juugal ci sa kanam lu sam di joor mun te jeel mu ne ko fas naa ko yéene mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko say rakkango Allahu akbar sëñ Modou Moustapha lenn rek la yéene woon bokk na ci li nga xam ne yéene woon na ko jéem waaye mënu ko nag ci dogalub yàlla mooy genn rakkam bu sañoon rakkam yi gën ko ndax li ko sëñ Touba dénkoon jéem waaye jenn rakkam mënu koo gën ndax sëriñ Touba ko noonu Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko man rek nga mënta gën billaahi sëñ Touba ko wax Moustapha man rek nga mënta gën lenn rek la jéem ba tey mënu ko muy bu sañoon mboolem ñi fi sëñ Touba bàyyi te ñuy rakkam ñëpp a koy gën ngir bëgg a wàccoo ak sëñ Touba rek ak bëgg ko ngir dénk gi mu leen dénk bu sañoon Cheikh sëñ Mourtala gën ko fuuf bu sañoon Cheikh Bachirou gën ko fuuf bu sañoon Cheikh Cheikh Abdoul Ahad gën ko fuuf bu sañoon sëñ Saliou gën ko fuuf jéem na ko jéem mënu ndax sëñ Touba ko doon Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko man rek nga mën dëggal waaye lu mu mën a def ci ñoom rek def na ko ci ñoom ànd ak ba yàlla noppee ci ñoom def lay seen cëru doomi sëñ Touba ci ñoom mu def ko ci ñoom itam la nga xam ne moom faw dañ koy def ci nit rek ndax koo mën a doon dañ lay defar nga baax bu ñu la defarul nga yàqu billaahi wallaahi Cheikh Moustapha nag la nga xam ni ab jaam mën na koo def ci moromum jaamam rakk mag mën koo def ci magam nit mën koo def ci doom ku luñ la ndénkaan luñ la dénk te ndénkaan yàlla da koy laajaat sëñ Touba ne ko say rakk ngo rakk yooyee ki ci gën di ndaw ci zahir booba jigéen la di sayyidatuna Maymunatul al uxra man du ma ni saxiira du ma ni suxra al uxra rek al axira Maymunatul axira rek man laay wax dëgg la waaw ndax sëñ Touba moo ni sama doom yii mënees naa xam ku ci mag waaye mëneesu la xam ku ci gën sëñ Touba sëñ Modou Moustapha bàyyi téye seex may moomu mu gënal ko boppam gënal koy doomam gënal ko ñëpp ngir lim mujj ci borom Touba Xaadimu Rasuul te jigéen mooy gën a bëgg baayam jigéen mooy gën a nuru baayam jigéen mooy gën a yërëm baayam kenn ku am ay doom xam ci am ca góor ak jigéen lii ma la wax xam nga ko soxna may daa nuru sëñ Touba lool te bëgg sëñ Touba lool te am jom lool la mu jëkk a def mooy jàng nangoo jàng ñu jàngal ko ba luy magam xam-xam ña ko jiitu woon te sëñ Touba daal leen alxuraan lu ñu xam rek soxna may xam na ko ñu yar ko yarub lislaam mu nangoo yaru ndeyam bokk ca saalihaat yi di ku baax seen askan woowu di Tayba ak Mbakol xam-xam yàgg ci ñoom diine yàgg ci ñoom ak bañ yàgg ci ñoom xam lu baax yàgg ci ñoom sëñ Touba di leen a dolli doole waaye fekk na ci ñoom ak baax sëñ Modou Moussa bëgg ko lool kaana alayha xayuran wa rahiman bëgg ko lool yërëm ko lool ñeewant ko lool sëñ Fallou Mbacké noonu waaye mu teel a xam ni sëñ Touba ndax lim jëkkat identifié sëñ Modou Moussa xamul ni magam la sama taalibe baay la woon kon moom xamoon na ak taalibe ci ak rawam wax dara loolu wax bu yéeme la mu ne jàppoon naa ne sama taalibe baay la kon moom ndekete xam nag taalibe te xamagul ak bokk allahu akbar
ak taalibe la jëkk a xam ci waaw ak taalibe la jëkk a xam ndax moo ko wax mu ne daanaa wax ni maa ngi dem ca sama taalibe bàyya muy sëñ Fall wala Cheikh Moustapha buñ ko joxee mu xéewlu lu Cheikh Moustapha sol moom la koy jox mu fomp ca ay loxoom mu naan sama taalibe bàyyi bee ko kon nekkate soxna May ak taalibe la jëkk a xam ci ak bokk man nag loolu lu ma yéem la dëgg la liñ ni sëriñ Chouaïbou mokkal na ay aaya ci sootul ala te fukki weer ak juróom la nàmp ndeyam mu mokkal ay laaya ci yaayam ni ma loolu yéeme ni la ma waxi soxna May ji yéeme wallaahi wallaahi ndax xanaa bala ngaa xamuk taalibe war a xam ni kii sama ga waaye moom ndekete ak taalibe la jëkk a xam ci ak bokk man nag loolu lu ma yéem la mu yaru ci noonu ba xam li mu war a xam lépp waaye nekk googu mu nekk ci diggante magam yi ak magam yu jigéen yi ñii mat ko ay ndey ñii mat ko ay mag sëkk ñii mën koo jur teewul moo xam ni doomi sëñ Tuubaa la ba mu ko waree xam xam ni ndekete ñii samay bokk lañu Cheikh Moustapha mii sama baay la Cheikh Moustapha mii mooy taawub sëñ Tuubaa moo ko fuutu sëñ Fallou Mbacké mii sama mag la soxna moomi mii nangam soxna May mii nangam mu xam leen kenn ku nekk ber ba nga ko lebaloon ba muy ndaw mu fay la ko moom it def la ngay sëñ Tuubaa bëgg leen lool fonk leen lool weg leen lool ba ci mu jëm daayira yi soxna May munatul uxra axi ula mi nga xam ni mooy soxna May munatul kubra mi daayira mi sax soxna May da ci daan contribuer di ci teg allahu akbar luñ ko lebaloon ci borub tofeel ak yërmande rek fay na leen ko ci ak magam seen njaboot gi ñu fi bàyyi ñoom doomam jigéen ñëpp ñu gënal ko soxna maam Bousso mi ak soxna maam Fati ñëpp ku gënaloon doomam bëgg ñëpp uf ñëpp jabooti ñëpp tey ba googee itam ña fa nekkoon ñëpp muy seen kilifa di leen dimbali di leen taxawu doon jigéenu ñi mu jamonoon teel doomi sëñ bis bii nga xam nag mooy bisub laylatul xadar moom te sëñ Tuubaa dafa wax ni weeru koor ak weeru gàmm maa leen moom li ciy barke it yàlla teg na ko ci sama loxo li ma bëgg lépp amee naa ko ci ñoom ñaar yàlla dàqal na ma ci li ma ragal lépp ñu ne ko bindal mu ne barakataa shahrayni xaadataa liya maxtiira lii wa nafataa axtaaliya barkeb ñaari weer yi maa ko moom waaye soxna May li gën a yéeme mooy laylatul xadar gi nga xam ni càmmiñam yi ak magam yu jigéen yëpp nangu nañ ko féetal ndax moom moo koor mooy weeram ci la feeñ laylatul xadar di cëram ñu jox ko bàyyee ko bu masaana jot suba teel la fi doomi sëñ Tuubaa yi bu fi sëñ Saari yu ñëwee bu demee tuuti sëñ Murtala ñëw fi kenn ku ci nekk dikk ndokkeel ko ci bëccëg ngir xam ne moo ko moom lu ci mas di dem itam ñaqu boppam a ciy jiitu da ko doon bayal ab tool ñaqu boppam alxuraan ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan ji moom mbayum boppam moom la leen di jox moom dëgg la waaye démb mooy tey toujours ma di ko wax ci histoire u sëñ Tuubaa boo xoolee kii ni moo jëkk a jébbalu ci yoonu murid muy Cheikh Adama Gueye Cheikh Ibra Sarr Cheikh Ibra Sarr bi ko sëñ Tuubaa di defar di ko gërëm booba sosagul yoon wi déedéet waaye ci doomam ju jigéen rek ci ndeyi doomam ju jigéen rek la ko gërëmee dëgg la ba mu ko nangoo yóbbuloo soxna ja Ture ca Saalum mu nangu woo matal ko fasam moom soxna si ne ci kaw ba muy wàññiku xam ni kii nekkoon ci kaw fas kat saahaba sëñ Tuubaa bu jigéen la ndeyi doomi sëñ Tuubaa la mu dellu seeg fas wa dégal yey pàndang te waru ca mu doxawaat Saalum ba kile ci la ko sëñ Tuubaa jazaaka yaqilu Ibrahima mawlaaka waaye waa kër Cheikh Ibra Sarr itam bàyyi wuñu sas woowee mu booy de déedéet naka jëkk dañoo fobaat soxna May mii def ko nañ defoon soxna Fat Ja ak nañ defoon soxna Ja Ture di wut ci moom ngërëmam ci bisam bii ak yoonu murit wépp soxna May nag amoon na baatin amoon na cërub yàlla bari woon na jàmm lool ko waru ci moom muñam nga ak muñam nga waaye dafa am bis lii ma lay nettali bi ma ko kuñ wax dawax ba kuñ wax koso ba di nettali maa ngi ànd ak sama ñaari sama kenn ci sama doom yi kuñ wax Ceerno Ba fi mu nekk nii ma nga Espagne ci dëkk bu ñuy wax Almeria moo ma nettali moom taalib yëpp sëñ koso gànnaar la nee na dafa am bis ca Daaru Wahab ñuy bay tooli soxna May yi nee na ba tool santaane ba rëy lool soxna sa yónnee fa aw ak ndawal yónnee fa maanaam aw nag joxe ay añ ku bari woon jom la lum musul li mukk fa liggéey bi toll li muy doon jigéen lu mus def lu baax it day taxaw da koy seere nee na booy wàcc jotee fekk daara yëpp mboolem la wër Daaru Wahab waa kër sëñ Seex Awa Balla daara yi taali doomi Ceerno yi seen daara yi ñoom ñëpp moom it daara yi sëñ Koso Gànnaar la jógee ñu dem ca ba wàcc jot nee na ñu ni soxna si day ñëw ñaanal leen bi soxna si yegsee
ba oto bi taxaw ci ron ker gi ñu tegal ko toog bi am ko wax ni toog leen te dal bu ko kenn jige bu ko kenn jox loxo toog leen te dal soxna si gis na leen ci mbooloo mu baree bare yéen ñëpp soxna si gis na leen léegi soxna si ni tekk xam nga loolu wax bu rëy la xam nga lu toll ni mbooloo nga ni yéen ñëpp soxna si gis na leen yéen ñëpp soxna si yëg na leen kon bu ko kenn jige soxna si ni tekk bëgg a wan waa jooju loolu mu wax te wax ko rek ci xaal ci waxi boppam bu ko wax ni ko noonu la demee bi mu nee tekk tuuti daal di wax ni dafa mel ni logore kenn fa bàyyi koo moom soxna may barke borom Tuubaa la ilaha illallah ñu ne ana ku bàyyi koo logore ana ku bàyyi koo logore kenn rek taxaw ni maa fa bàyyi ko la kon gis na ñëpp barke sëñ Tuubaa wallahi jël yi daal di tàmbali ñu xam ne kon loolu mu wax dëgg la ku bañoon ay awaam la ku bañoon a jëfandikoo bàccin la ku mënoon a muuñ la ku mënoon a ree la macha allah waaye nag doomi sëñ Tuubaa yu jigéen yu góor yi xamoon nañ ko daanañ fi yebal jarak daanañ fi yebal borom aajo daanañ fi yebal nit te yàlla defoon na ci moom loo xam ni lu yéeme la muy jàkkaarloog moom day sippi kéefër ci nit waaw boo ko gisee rek loolu day sippi kéefër ci moo tax loolu moo tax sax lu xóot nga wax waaw li ma wax nii du ma ko mën a leeral bu baax a baax waaye jàkkaarloog moom daana sippi kéefër ci nit moo tax doomi sëñ Tuubaa yi bu ñu masaana am gan gu jigéen goo xam ne gii moo xam ay première dame la wala ku ba yooyu danañ bëgg mu tam ndax soo ko gisee rek loolu tam mi ngi ci Cheikh Mouhamadou Mourtada macha allah doona yàlla taas ci barkeem mu fonkool bis bi lool bëggoon ko lool daan ci ñàkk alalam njabootug sëñ Tuubaa gépp bàyyee ko waaye nag di baax ba dem li muy baax bàyyi ku baax da koo gën ndax loo baax boo bàyyiwul ku baax loo fa bàyyi dañ koy yàq waaye laylatul xadar mi dolli koo na bu baax a baax ci njàpp loxo ñi mu ko bàyyee mu soxna maam Bousso Mbàkke ba may yàlla na yàlla yeesal ay leeram te yàlla na dëkk ak soxna may ak sëñ Tuubaa amiin ak càmmiñam lii di Cheikh Mouhamadoul Mahfouz ñu téye bis bii fu ko soxna si bàyyi woon rek teg nañ ko fu ko gën a kawe ak Cheikh Abdoulahi mi seen Abdoul Ahad mi di seen doom ji yàlla na yàgg ci seen gannaaw ñu yàgg ànd liggéeyal Serigne Touba ñu yàgg koo ànd ak ñoom ci barkam Serigne Touba sëñ Galas kon defe naa loolu mooy li nga xam ne mën naa koo duggee sa laaj boobu waaw jërëjëf sëñ Bousra jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp xam naa li ma ci indi tuuti rek ci li nga wax ci ne soxna May ku bari woon baatin la waaye daaw ko nangoo wane waaye ku bari woon jom la gis nga toolu laylatul xadar kii fi nekkal sëñ Touba tey jii di Cheikh Mamadou Mountakha nekk na jëwriñ ji ay at di ko ànd ak sëñ Basiiru moom sëñ Fallu ak sëti sëñ Touba yi fi nekk buñ tolloo ci ne ña ngay deqi tool ba wala ñoo ngi koy naaf laxasaayu sëñ Mountakha gi ci nga ko daan gise toolub laylatul xadar boobu buñ masaa jaay gerte gi moom lay def ci enveloppe yi jox ko sëñ daara yi dugub ji moom la ñuy bojjee moom la ñuy def muraake mi moo njëkk am gétt ñuy wax li ñu xar mi ñuy wax la bali ñu di ko jëlee Mali soxna May ko njëkk a commandé di ko indi fii ngir di ko defal sëñ Touba muy géttug laylatul xadar suñ borom fayee ko ci moom it mu dem ba suñ borom sax jox ko taalibeem boo xamante ni bi amee doom jigéen da ko tudde far laylatul xadar muy bàcc mbeng kon lu ne defal na ko laylatul xadar dañuy nettali barki démb rek nee na moom ci boppam barki démb mbokk mi ko doon nettali sëñ Matar Jaxate ko nettali waaye Cheikh Abdou da ko ne soxna si nettali war na ko ma ko di ko dégg nee na dafa gént gis sëñ Touba mu ne ko may mu ne de liggéey bi lépp soxna moomee ci des nee na loolu jaaxal ma lool ma ne soxna moom mii de am na cër ci sëñ Touba ndax man sëñ Touba laa gis mu ne ma moomi ne too des ci liggéey bi nee na ci suba sa rek sëñ Ablaat ñëw ci man na ma soxna May docteur yi dañ maa wax ne ma soxna moomi daa war a dallu am weer woo xam ne du ko yëngutu damaa bëgg nag nga ànd ak moom yóbbu ko ci sa kër ga ca Ndakaaru mu dalloo ji fi nee na ma ne kon de liggéey bi ma sëñ Touba di liggéeyloo ci soxna moom mi lii la nee na mu ànd ak moom yóbbu ko Ndakaaru waaye nee na bi ma agsee ci néeg bi rek dugal ko fi rek armuwaal bi nga xam ne moom ne ci sama néeg bi barkeelu sëñ Touba rek a ci nekk waaye nee na bi soxna May duggee rek daf ko ne soxna May di sëñ Touba damay xeeñ ci néeg bi te nee na daa dugg rek na ma sëñ Touba may xeeñ ci néeg bi te nee na boobu barkeelu yëpp li fi nekk lépp barkeelu sëñ Touba la kon li nga doon wax ci doomi sëñ Touba sëñ Touba jege na leen bàgg ci lool moom ci boppam daana wax ne bis bu yàlla gërëm ku ko gis xam ko waaye man sama bis bi yàlla gërëm na ko
sëñ dafa def laylatul xadaram ju mujj ñaar fukki fan la ak juróom-ñaar comme ni mu demee ren jii moom la mujj def laylatul xadar xëy suba teel sëñ Saaliwu ñëw fi moo ubbi jataay bi biñ demee ba dog di bëgg a jot ñu ne sëñ Mourtala ngi ñëw sëñ Mourtala fi la doge muy wëlbati kaalaam nga di mooñ rek daan xanaa bis bu yàlla gërëm nag koo gis xam ko nag bis bu ñaa sëñ Saaliwu ubbi sëñ Mourtala tëj ko sama bis bi de yàlla gërëm na ko barki Xaadimu Rasuul ba ñu waree semaine lañ ci teg mu dem àjjana kon kooku amoon na ab cër ci sëñ Touba lool cër bu rëy lool maa ngi nettali soxna Bali Muntaxa ma ko nettalee te xaw ma waaye xam nga moom ku jege woon soxna May la moo ko yar lu ne ci moom moo ko ci def mu nuru ko lool weeru wala Mamour Ndiaye weeru laylatul xadar day bëggal jege soxna May bëggoon laylatul xadar di dem ci ñaar fukk ak nangam yi la da daan wax naan moom kat weer yi moom bu laylatul xadar teelee doo ci mën a def li nga bëgg a def lépp ndax ñi fiy ñëw di wut ndogu si ak ñiñ fi war a dimbale daa war a dem ba ca cat la ndax weer wépp nga mën leen di ci dimbale ndax ñoom bu laylatul xadar jàllee dañ fi du nangootee ñëw weer wi ñu di ko séentu ñuy nattable mën naa feer ci seenu bu njëkk bi te bu feeñee ci seenu bu njëkk bi mën naa nekk ñaar fukk ak benn mu ne xaar nag ma ñëw dem gisi borom weer wi ba mu demee barabu sëñ Tuubaa ba dellusiwaat la ne yaakaaruma ñu gis ko de dañu Sénégal gépp kenn gisul weer wi ca suba sa la xëy lañ ko gis laylatul xadar di dem ci ñaar fukki ñaag nangam kon li sëñ Tuubaa doon wax ne weer balaa xëy tàggu ma buy dem tàggu ma ñoom doomi sëñ Tuubaa yi xam nañ ci dara waaye soxna May ku jege woon sëñ Tuubaa la macha Allah kon ñi ngi lay sant bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne leeral nga ko fii muy guddi goo xam ne njariñul àdduna ak la àllaaxira am na ci ba mu fiy jógee ku ne xam ne ndigal li ci sëñ Fall la ko jëlee mas nay nettali nee na xasida yi sëñ Tuubaa yi damaa xëy benn bis wut sama fono dem ci sëñ Fallu na ko sëñ Tuubaa kat xasidaam yii mu taalif daana takk ndigam di ko jàng te man damaa bëgg a déglu bandub xasida te bi may déglu nag yow mi yaa koy jàng defoo lu gën li jàngal sëñ moom soxna May wax ko sëñ Fallu na ko damaa bëgg nga jàngal ma band ma di ko déglu xasida yi sëñ Tuubaa yi fekk sëñ Tuubaa jàpp sëñ Fallu jàpp na ko waaw moo feexee rek bi soxna May génn sëñ Fallu na dab leen ko waay ñëw mu ne ko kaay waxal gi nga bëgg ma jàng ko ñu taal fono ba sëñ Fallu jàngal ko xasida ba mu àgg sëñ Fallu na xam ngeen lu tax ma dab la ko ñu ne ko déedéet mu ne li may ragal ci tooñ yàlla tooñ sëñ Tuubaa laa gën a ragal ci tooñ yàlla ñu ne tekk mu ne li yàlla mën a muñ ci ku ko tooñ mënu koo muñ ci ku tooñ sëñ Tuubaa yàlla moom mën naa muñ ci nga tooñ ko mu jéggal la waaye booy tooñ sëñ Tuubaa rek mu di la dugg moo tax bëgguma merum doomi sëñ Tuubaa ene xoolal may mun a mën naa koo jur ay dara sëñ Bàmba rek li mu bëgg rek lay def loolu nga waxoon ne kon càmmiñam yi lépp bor buñ ko lebaloon fay na nañ ko ci ñoom kon yàlla na yàlla guddal sëñ Fallou gis nga sëriñ Fallou Mbacke rek moo yéeme ndax dafa wax ni am naar daf maa mas a wax ne Cheikh Mouhamadou Fadal laa yuskaru fii amrin illaa wa yakun zalika al amru mabrukan mu ne sëriñ Fallou dee su ko tudd ci mbir te barkeelul billaahi waaw dee su ko tudd ci dara lu loolu dafa barkeel waaye so da ngay xool lu toll ni fa daarul ma naanu suñu Seex Abal nekk nga xam ne ba nag ni sii rek wax dëgg ab tukki la ci jamono yooyu nga xam ne yoon amul dara amul soxna May ne fa ñu ni tey jii la laylatul xadri mu togg la mu am toggal ko boppam am xelam dem ci sëñ Touba mu xam ne sëñ Touba képp sëñ Fallou sëñ Touba te bu waayam ba doon nekkoon ci kaw suuf mu man koo jàkkaarloog moom dana ko jox ndogu mu màggale sëñ Touba wormaale sëñ Touba lu toll ni xam ni kat sëñ Fallou mi mooy sëñ Touba mu def jëf joojee bu def ndaataa yegg si fii sonn lool amul sax war waaye wu ko indi dégg nga ab oto bi mu dikkee jëkkati reer boobu yi jox ko magam ja ngir jëmmi yàlla ak jëmmi sëñ Touba xam ne mi ngi ki gën ci guddi yi mooy mi ngi ci teral magam ji nga xam ni moo gën ci jamono ci kaw suuf ndax mooy sëñ Touba sëñ Fallou xam ni lii kii boroomu cër la te kii ku gunge mu dem mu yëkkati mbootum laylatul xadri jox ko wallaahu jox ko ci ndigal mu di ko màggal ba mu yegg si moo tax daal ndekete màggal sa kilifa ci la ñuy jëlee ak dolli ko incha allah waaw màggal sa kilifa ak nangul yàlla dogal ak tax tarixa bii tarixatul mutaabaati la yoonu kilifteef la te loolu ku kuy Seex Muhammadul Muntaxa mii ni mu toppe woon magam yi toppe ko baayam yi ba noppi leen a gis
toppe ko Cheikh Moussa am sëriñ Bassirou toppe ko ñu bokkal sëriñ Touba la ko yàlla fayee rek nii bokkam yi mel ci moom ak nii ko rakkam yi toppee loolu ba tey enseignement la bu ñu mën a jëlee ci bis bii xam ne soxna May lu mu am ci àdduna bëgg sëñ Touba ak fonk sëñ Touba ak dëggal sëñ Touba te itam ki la war a gëm bu la gëmee kenn dootu la mën a weddi kon jigéen war nañoo xam ni ñoom itam dégg nga waruñoo baisser les bras rek waruñoo bayliku waruñoo yàccaaral war nañoo sàkku ab cër ndax ab sëñ Touba ku ci sàkku ab cër da nga ko am macha allah waaw jërëjëf xam naa ne li ñuy cërale woon ci waxtu doon na sëkk waaye fi ma koy tëjee rek soog laa jox nga tàggatoo tey jii rek li nga wax nii tey jii rek dama dalal daayira Daaru Wahab ci ñi soxna May yar mu leen di soqloo soq bi nga xam ne moom lañ baaxoo di ko def ñuy soq ñuy liggéey mu génneel leen ab ceeb jox leen na ko demal toggal leen añ ñoom ñuy soq ñoom ñu sonn ca soq ba ñu ne ko bàjjan nañ bàyyi bu ëllëgee bu ñuy soq toggaat añ mu ne ko déedéet demal taal sama añ bi man ku ma liggéeyloo añ loola man du ma liggéeyal kenn te añalu ma ko waaye gis nga du ma liggéeyal kenn te añalu ma ko du càggee ne ko añub zaahir rek gis nga li ngay wax ci laylatul xadar Amadou Makhtar Mbow mi ko abaloon otoom dund na ci teraanga ba am lu ma téeméeri at ba génn àdduna ci biir teraanga la génn àdduna dara mayu ko lu weesu bor bam lam lebaloon soxna May moo tax du ma liggéeyal kenn te añalu ma ko kon laylatul xadar lu ci waay daj mën ngaa dajeek añ ba yàlla nañ ci yàlla boole ñu ngi lay sant di la gërëm di sant sunu caméraman yi xanaa di la jox rek nga tàggatoo ak bokk yi jëf ko nag sëñ Fallou noo ngi sant bu baax sëriñ Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikh Ahmadou ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Khadim Rasoul ci cër bii mu nu ci jox te bëgg noo dimbali moo tax rek mu sàkku ci nun nu ànd ak moom bis bi nga xam ne noo ci bokk yam képp ndax bis bi moom bisub yàlla la bisub sëriñ Touba la bisub doomi sëriñ Touba la te doomi sëriñ Touba patrimoine mondial képp la ndax li tax seen doom yi duñ leen ni yaay duñ leen ni bàjjan doomi sëriñ Touba yi duñ ne sama bàyyi sëriñ Touba dañuy xam soxna si rek la ñuy wax ak sëriñ bi loolu mooy wane ni alali yàlla rek lañu ñëpp ci bokk yam waaye nag lu ñëpp bokki day nekk ci ay loxo dëgg la kon ñi mu nekk seen loxo ñu yaatale ko nii ubbee ko nii waaw ba booleenu ci war nañoo sant yàlla bu baax ñaan yàlla yàggal leen sunu kanam yàlla na ko teewee amiin ren ji te teewe ko ay déwén yu bare amiin te sëriñ bi yàlla dolli koy xéewal moo bokkam yu baax yi ak Cheikh Mouhamadul Mahfous ni yaayam di baax ji di baayam yàlla yàggal leen ci sunu kanam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf bokki téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun dañu seetaan ak bokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu ci rajo yi nga xamante ni bii ñoo ànd ak ñun ci laylatul xadar ji lii mooy guddi gu jëkk gi ñu leen tànnaloon muy plateau spécial ngir waajal laylatul xadar sëriñ Bousra Samb lañ ci dalaloon incha allahu rabbi danañ des yeneen jotaay yoo xam ne danañ ci dalal sëriñ Mbacke Lo Mouhamed waaye danañ ci dalal it sëriñ Gana Messere Makhtar ñu di ko ànd ak seen bokk taalibe Fallou Galass Syll ñu ngi leen di ñaanal guddig jàmm gu fees dell ak xéwal ak naataange yàlla na ko yàlla def ci réewum Sénégal wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.